فلا بد من شكوى إلى الله كربتي فما لي غيرا لا يجابر كسرتي وقرعي باب الغير يا رب لم يفد أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم اللعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وصل اللهم على سيد الكائنات سيد الأولين والآخرين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. mbokki jullit yi tedd yi gannaaw bu ñu santate borom bi subhanahu wa taala julli ci mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen di ziyaaro waaye di leen di ndokkel waaye di leen di baalu àq waaye di leen di baalu àq di ñaan borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy borom baax yal nañu yàlla boole defal ñu njéggal ak baax ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi ndokkeelaat ñëpp ci weer bu tedd bi ci fan yu tedd yi waaye ñu ngi ndokkeelaat ñëpp ci bis yi nga xam ne moom la ñu toll nga xam ne bisug njéggal la waaye bisug teraanga la. ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala lépp loo xam ne ñu ngi koy def ci weer bi muy bàyyi lekk bàyyi naan waaye jàng alquran waaye di def ay saraxe waaye di wax lu baax waaye di def lu baax lépp ñu ngi ñaan yàlla ci mbaaxam yàlla nañu ko yàlla fulin goo xam ne ala kulli xaalin danañu ko dencal nga xam ne bu ñu demee fi nga xam ne amul liggéey fayeeku rekk fa am ñu fekk fay suñu jëf yu sell suñu jëf yu baax muy jëf yoo xamante ni borom bi subhanahu wa taala gërëm na ko. mbokk mi suñu deuxième li nga xamante ni moo di émission ci weeru koor muy yóbbal boo xam ne jullit bu nekk war na koo bàyyi xel jël ko yóbbaloo ko ndaxte muy sa njëriñ moom mooy njëriñu jullit ñi waaye mooy njëriñu mboolem ñi nga xam ne dañoo gëm borom bi subhanahu wa taala waaye te nangu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi leen doon wax ci émission bi passé aye bi nga xam ne yàlla ngi ci wax faratal naa ci yéen koor mu dem ba di koy daanele ne ay fan la yoo xamante ni fan yu ñuy compter la fan yu ñuy lim la fan yi nangam fan yi loo xamante ni fan yu néew la waaye fan yooyu képp koo xamante ni yàlla dogal na am nga gànt moo xam da nga feebar moo xam da nga nekk ci tukki moo xam da nga nekk ci yenn yoo xamante ni mënoo woor ala kulli xaalin yàlla teggiloo na la ko ndax koor de bakkan la fay fekk doog a tudd koor nekk farata ci yow mi woor moo tax yàlla dafay protéger sa bakkan ba noppi doog a laa sant koor ndax ku yàlla protéger wul bakkanam nga xam ne bakkanam mën na caa des boobaa koor gi dafay mujjee nekk loo xam ne nekkul li ngay mujj man ndax ku génn àdduna dootoo woorati waaye mën nañoo wax ne ku génn àdduna daanaka da ngay woor waaye koor gi mën na wutee koor gi. mbokk yi yàlla waxoon na ci beneen aaye ci fi nga xam ne foofu la ñu daanee suñu émission bi passé ne ku yàlla baaxee ci mbaaxam nga fekkee weer bi fekk la ngay dund waaye fekk la nga wér waaye fekk la nga am kattan yàlla nee na nanga ko woor. fa man shahida minkumu shahra falyasum. nee na képp koo xam ne fekkee na weer bi dox na ba fekk la yaa ngi dund te feebaroo te mën a di woo te nekkoo ci yoonu tukki boo xam ne jar na nga bañ a woor bu dul loolu yàlla ne bu weer bi jotee na nga woor falyasum. waaw falyasum yàlla ne na nga ko woor waaye xoolali borom bi subhanahu wa taala mi sant koor na mu métti ne nii nga koy defee lii ak lii laa la tere ci koor lii ak lii laa bëgg nga def ko ci koor. yàlla ne boo feebaree bul woor yàlla ne boo amee nekk ci yoonu tukki boo xam ne tukki bi mën na métti yàlla ne bul woor ñu laaj yàlla lu tax
yàlla ne bëgguma leen sonal yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra yàlla ne yàlla dafa bëgg yusra mooy lu jàppandi maanaam loo xamante ni woyof na waaye diisul lool nga xam ne da nga ko mën a taawu da nga ci mën a dund waaye da nga ci mën a jaamu yàlla yàlla ne wala yuridu bikumul usra nammuma ci koor gi ma sant leen loo xamante ni da ngeen koy tegoo ba seen bakkan rot ci waaye loo xam ne da ngeen ciy tegoo ba nekk ci diggante dund ak dee waaw waaye nag loolu tamit lu jar a bàyyi xel la yàlla ne wali tukmilul iddata na ngeen fexee nag ba limu fan yi ci weer bi na ngeen ko matal bu ngeen ko matalul yàlla dogal ngeen feebar am empêchement bu weer bi yàlla dogal mu dee na ngeen ko jéem a fay waaye nag wali tukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun ngeen di màggal yàlla di réyal yàlla di ngandal yàlla waaye di bàkk yàlla surtout ci mujjanteelu li nga xam ne moo di weer bi ba ci jour bi nga xamante ni mooy jouru korote bi yooyu yëpp buñ ci tolloo na ngeen màggal yàlla na ngeen kañ yàlla na ngeen yëkkati yàlla teg ko ci kaw donte yàlla sax kenn mënu koo yëkkati ndax moom yëkkatiku na ba noppi jaam bi bu bëggee yëkkatiku rek dafay yëkkatiku ku yëkkatiku ci yëkkatiku bi yàlla yëkkatiku nga koy yëkkati ci la lay yàlla yëkkatee say garaat ci la lay yàlla yëkkatee say niveau kon wa ala kulli xaalin loolu lu am solo la waaye li nga xam ne tamit moom la doon jàmm bi def avant weeru koor muy bànneexu di ànd ak ay soxnaam yàlla ne lii dee daganoon na ci yeneen weer yi waaye nag xaraam na ci diggante fi nga xamante ni mooy fi ngeen di tàmbalee woor te loolu danañ ci ñëw ba fi ngay dogee waaye bu loolu passé fi ngay tàmbalee woor ba fi ngay dogee boo xasee dog yàlla nee na daganal naa la nga bànneexu ci say soxna daganal naa la lépp loo xam ne dalaa daganoon ci yeneen weer yi passé ci bëccëg ak guddi nga def ko ci say soxna yàlla ne daganaa la nag yàlla xoolal yàlla bëgg gi mu bëgg ummatu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yeneen xeet yi nga xam ne dañoo jiitu ñoom yàlla may ñu leenoon guddi gi yëpp ñu ci ànd ak seen soxna ñoom bu ñu nelawee ba yeewu rek amatuñ droit ànd ak seeni soxna ñoom daal bu ñu nelawee ba yeewu rek amatuñ droit ànd ak seeni soxna xoolal yow ba nga dogee ba jant bi sooxee yàlla ne may naa la nga ànd ak sa soxna ba yàlla dogal ba ñu ne fajar jot na kon wa ala kulli xaalin loolu dafa nekk mbir moo xam ne lu jàppandi la te yàlla lu mu jàppandal la waaye heure bi nga xam ne moom la yàlla santaane ne bu jotee nañ ko tàmbalee woor mooy bu ñu demee yàlla ne na ngeen lekk na ngeen naan na ngeen lekk na ngeen naan wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul xaytul abyadu min al xaytil aswadi min al fajr yàlla na ngeen lekk na ngeen naan jëm ba nga xamante ni ku yoroon wëñ bu weex bu ko xoolee dana xam lii wëñ bu weex ku yoroon wëñ bu ñuul bu ko xoolee dana xam ne lii wëñ bu ñuul la waaye bu mu nekk ci jamono ju leer nañ waaye bu mu nekk ci jamono ju lëndëm tërës waaye na nekk jamono ju digg doom kon foofu la ñuy bàyyee lekk ñu bàyyi fa lekk duñu lekk ba jant bi soox yàlla ne wa atimmu siyaama ilal layl na ngeen mottali bañ a lekk gi mottali bañ a naan gi mottali bañ a bànneexu seeni soxna ilal layl bi maanaam ila ghurubi shams jëm ba jant ba di soox bu jant ba di suuxee nag yàlla ne foofu lépp lu ma la tere woon ci ba nga xamante ni xàmmee nga wëñ bu ñuul ak wëñ bu weex daganal naa la ko léegi muy lekk nga muy naan nga muy bànneexu kon loolu yaakaar naa ne jàppandalug yàlla la mooy waxtu bi nga xamante ni waxtu tàmbalema bi nekk fekku fajar xaru fajar waaye mooy yàlla misaalee ko xaytul abyadu min al xaytil aswadi min al fajr waaye fi nga xamante ni moo di fa la jeexee mooy ila ghurubi shams bu jant ba sooxee bu jant ba duggee nga xam ne bu jant ba duggee rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne foofu bu jant ba xasee dugg rek na ngeen fexee ngeen dog na ngeen fexee ngeen dog ndax dog boobu ngeen di dog
ci sama santaane la man yàlla waaye ci sama digle la man yàlla waaye ci loo xam ne man borom bi subhanahu wa taala maa ko joxe ngeen def ko. xam nga yonent bi sallallahu alayhi dafa wax ne bëgg nañ ñi gaaw a dog ñi yéex a xëdd mooy taajilul fitri wa taqiru suhuri mooy gaaw a dog waaye yéex a xëdd moo tax woykat ba waxoon ne wa kullu taajilin min ash-shaytaani illa fi sabaatin faqus bayaani nee na bépp yàkkamti bépp gaawee mu ngi bàyyeekoo ci seytaane ba mu des juróom-ñaari gaaw maanaam bépp gaawee lépp loo xam ne dañ koy gaawee dañ koy yàkkamti def ko nee na loolu mu ngi bàyyeekoo ci seytaane lu dul juróom-ñaari yi nga xam ne moom laa lay limal juróom-ñaari bàyyi ko xel bu ci njëkk mooy at tawbatu bokk yi tuub dañ koy gaawee kenn du ko yéexee tuub dañ koy gaawee kenn du ko yéexee ndax képp ku yéexee tuub lu borom axdari yi waxoon rek dafay bokk ci màndargaay koo xam ne dafa texaat yi mooy kii wax ne damay bàyyi ba yàlla jubal ma doog a tuub damay bàyyi ba nangam ak nangam dama nekk xale bu jigéen dama toll ci nangam damay bàyyi ba nangam doog a nangam wala kulli xaalit loolu ay mandargay ku perte la waaye loolu ay mandargay koo xamante ni mbiram narul jag kon bokk na ci bi nga xam ne dañ ko war a gaawee waruñ ko yéexee donte dañuy wax ne gaawee mbiru seytaane la waaye yéexee mbiru yàlla la at ta'anni min allahi at ta'anni ndànk bañ a yàkkamti min allahi mu ngi bàyyeekoo ci yàlla wala ajalatu yàkkamti min ash-shaytaani mu ngi bàyyeekoo ci seytaane ma waxoon la woykat bi nee na lu dul juróom-ñaari mbir bi ci jiitu mooy tuub dañ koy gaawee ndax yow mi nga xam ne boo xëyee xamoo ngoon la xamoo suba la xamoo guddi la xamoo bëccëg la xamoo kañ lay yàlla ñëw jël sa bakkan ndaxte bakkan bi dénkaane la yàlla mi la ko dénk bi koy jël du la tàggu kon yow mi nga xam ne yaay bàyyi xel li may wax boo tuubul gaawal di tuub nag nekkul jaam bu xëy mooy yàlla rek mooy tuub déedéet jaam bi saa yu xëyee dafa war a tuub saa yu xëyee dafa war a delloo boppam ci yàlla ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ci benn xadis ne yéen sama xeet na ngeen di tuub ndaxte man sallallahu alayhi wa sallam chaque jour bu ma xëyee danaa tuub lu tolloo téeméeri yoon kon yow mi nga xam ne sa dara leerut kii nga xam ne lépp ma leer ngir yàlla da koo wax ne li yaxfira laka allahu ma taxaddama min zambika wa ma taaqar kon kooku bu ne mu ngi tuub chaque jour lu ëpp téeméeri yoon wala téeméeri yoon yow mi sa dara leerut kon del gaawee tuub bu ko yéexee beneen bi nga xam ne dañ ko war a gaawee waruñ koo yéexee mooy iqra'u dayfi mooy berndel gan boo amee gan bu ko yéexee gaawee ko teral bu yegsee rek lijjantal ko ndox mu naan wala nga jox ko mallaa bu mu tëdd ndax jox ko mu tëdd rek loolu berndel la jox ko mu naan berndel la defal ko ay teraanga berndel la ndaxte gan nag ganu yàlla la ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne yàlla nee na képp ku gëm yàlla gëm bis penc am na bu amee gan na ko berndel bu amee gan na ko teral waaye bu amee gan na ko jël teg koo xam ne ganug yàlla la muy ñaar beneen bi nga xam ne moo ci topp dañ ko war a gaawee waruñ ko yéexee mooy dafnul mayit mooy denc ki faatu bu génnee àdduna dañ ko war a teel a denc waruñ ko yéexee denc nga xam ne yàlla waxoon ci alquran summa amaatahu fa aqbarahu topp bu génnee àdduna na ngeen ko defar ba mu jekk fa aqbarahu bu ngeen ko defaree ba mu jekk sang ngeen ko yàlla ne fa aqbarahu ngeen suul ko moo tax moom la borom ibnu malik waxoon ne wal faa'u lit tartibi bittisaali wa summa lit tartibi bil fisaali mu ne faa moom lépp lu mu ñëw rek amul dara lu nekk ci diggante bi moo tax fa aqbarahu diggante bi dara xëju ci summa gi nag summa lit taaqi mooy yéexee nga yéexee gannaaw bu nit génne àdduna danañ ko sang waajal ko sang ko doog koo jébbal li nga xam ne moo di boromam kon yow mi nga xam ne yaa ngi bàyyi xel lii bàyyil xel ne bokk na ci yi nga xam ne dañ ko war a gaawee waruñ koo yéexee mooy denc ki nga xam ne moo di way dawlu
beneen bi nga xam ne moo ko ñeenteel nga xam ne dañ ko war a gaawee waruñ koo yéexee mooy tazwijul bikri. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na booy denc boo demee bay takk bul nekk di waaj takk jànqa yonent bi nee na loolu bokkul ci li nga xam ne nit da ko war a yéexee. kon bokk na ci lu ñu war a yàkkam ci gaawee ko mooy gaaw takk li ñuy tuddee jànq mooy tazwijul bikri. kon takk jànqa dafa nekk loo xam ne jullit ñi war nañoo bàyyi xel ne dañ koo war a gaawee. beneen bi nga xam ne waruñ koo yéexee dañ koo war a gaawee muy asalaatu fi waxti. julli ci waxtu ba dañ koo war a gaawee waruñ ko yéexee ndax waxtu bu jotee rek loo jàppoon bàyyi ko. ndax ki la jox journée lémbu na mu toll mu ne journée bi la muy bëri li ma ci soxla ci yow matul 20 minutes wala bu matee 20 minutes tamit bu ko passé. waxtu bu nekk daanaka boo liqaamee ba ngay kàmbaar bay seen noonu daanaka doo ci passé 5 minutes nga dem doxi say soxla. yàlla ne nag waxtu bi saa yi jotee da nga dem bàyyi loo jàppoon nga dem defi ko ndax julli waxtu la. inna salata kaanat ala al muminina kitaban mawquta. yàlla ne julli waxtu la kon bokk na ci yu ñu war a gaawee waruñ ko yéexee mooy julli ci waxtu. beneen bi nga xam ne moo leen juróom benneel mooy al jihaadu fi sabilillah wala nga ne al jihaadu nafsiya wala jihaad sa bakkan nga xam ne fi lañ toll léegi li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon saxaaba yi ne jihaad bu mag bi jeex na jihaad bu ndaw bi kay jeex na ñu ngi jëm ci jihaad bu mag bi. ñu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii ñu nekkoon di dóorante ay jaas ak ay fett lii mooy jihaad bu ndaw bi wala lii mooy jihaad bu mag bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen lii mooy jihaad bu ndaw bi. ñu ne ko lan mooy jihaad bu mag bi mu ne mooy xeex sa bakkan. wala yàlla ne wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana. yàlla ne ñi nga xam ne dañuy xeex ak seen i bakkan di ñafe ba teg seen tànk ci ko fi nga xam ne fa la ko sallallahu alayhi wa sallam tegoon yàlla ne lanahdiyannahum subulana danañ leen orienté jàppandal leen teg leen ci yoon bi ba dara du leen di mën a détourné. beneen bi nga xam ne moo leen juróom-ñaareel nga xam ne dañ ko war a gaawee muy xadaa'ud dayni mooy gaawee fay bor. nga gaawee fay bor képp koo xam ne yoreel nga ko bor nga fay ko te yàlla tax waaye képp koo xamante ni séq ngeen bor lu mu mën a doon fexeel ba fay ko ndax xamoo sa suba xamoo sa tey xamoo fii ñu toll waxtu bii ndax waxtu bi da nga ko jeexal. ku xamul tey xamoo suba xamoo sa ëllëg ala kulli xaalin nit bu la lebalee ci teraanga ngeen séq teraanga mu lebal la ko ngeen xamante depuis lu yàgg mu jël teraanga jox la ko teraanga bi luy wane ne teraanga gi da nga ko koy delloo ba mat sëkk mooy nim la ko waxee woon bëggee ko noonu nga defee ko noonu ba mat sëkk ni ngeen waxante woon. bu dee ca bor ga heure bu ngeen te waxante woon nga respect bu dee ci bor ga na ngeen ko waxante woon na mu toll nga respecté nga bañ koo dawloo mu lay woo doo ko jël mu lay message doo ko jël mu lay nangam doo ko jël nga jàpp ne moom amul soxla waaye moom lii ma ko yoreen faju ko dara fekk am na yenn programme yoo xamante ni ci la ko war a fajee te ñu ngi ko ci xaar te moom moo ko war a faj boo ko fayul rek gaawee woo fay bor ba lambay mën naa ñaaw. kon mbokk mi ñu ngi lay wax ne juróom-ñaari yii dañ ko war a gaawee juróom-ñaari yii kenn warul ko yéexee juróom-ñaari yii kenn warul koo sàgganee. mbokk mi lii leçon la yoo xamante ni muy yóbbal yoo xamante ni ku ko faral di bàyyi xel rek ala kulli xaalin yàlla dana ko ci defal tawfiix. mbokk yi koor bii nga xam ne nag yàlla da koo santaane yombul nekkul lu yomb ndax koor lu jafe la ndaxte dañuy wax ne koor ñetti étape la dañuy tuddee sawmul umum ak sawmul xusuus ak sawmul xusuusul xusuus. muy woor boo xamante ne umum la mooy ñëpp ko war a maasee def muy bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi bànneexu ndaxte farataay xool boo xoolee ñaar kese la bu ci njëkk mooy yéene fekkee weer bi yëpp da nga koy woor nga yéene woor weer bi yëpp bu yàlla dogalee nga am ci diggante bi gàllankoor booy tàmbaliwaat nga yéene. beneen bi nga xam ne moo topp ci faratay koor mooy al imsaaku anil muftiraati mooy nga téye sa bopp ci lépp loo xam ne day waral dog day tax nga dog moo xam lekk gaag naan gaag bànneexu gaag yooyu yëpp nga bàyyi ko. ñaar yooyu kese ñooy li nga xam ne moo di faratay koor. kon koor métti googu mu métti moo tax yàlla ne koor man maa koy fayal sama bopp
as-sawmu lii wa ana ajzi bihi yàlla ne koor métti gi métti moo tax du ma ko wakkil kenn du ma ko bàyyee kenn du ma ko tayle kenn sama jaam bi bu bàyyee lekk bëccëg maa bi yëpp bàyyi naan bëccëg maa bi yëpp bàyyi waxu mbóosóor bàyyi dem fu demawut bàyyi wax fu waxuwut bàyyi nangam ak nangam yooyu yëpp mu bàyyi ko ala kulli xaalin yàlla ne loolu sama jaam bi bu ko defee man borom bi subhaanahu wa taala man maa koy fay li nga xamante ne moo di koor ala kulli xaalin ngeneelu koor mbiru koor teraangay koor munuñ ko jeexal waaye ñu ngi lay wax nga teg sa baaraam foofu incha allah danañ ñëwaat ak yow ci li nga xam ne mooy yokk yiwu koor ak li nga xam ne mooy wàññi yiwu koor ak li nga xamante ni mooy yàqu koor ak li nga xam ne dañ koo sib ci koor lépp loo xam ne boo ko defee sa koor bi dina yokk ak lépp loo xam ne boo ko defee sa tiyaabay koor dina wàññeeku ak lépp loo xam ne boo ko defee sa koor gi dina nangu ala kulli xaalin boo ñu toppaatee ci beneen émission incha allahu rabbi danañ la ko baaxee ndaxte sa njëriñ la suñu njëriñ la waaye njëriñu jullit ñëpp ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm yal na yàlla defal ñu kàttan ba ñu mottali weer bi ci jàmm ndax yaram yaa ngi tàmbalee loof waaye loolu yëpp mbaaxu yàlla la ndax koor li ci nekk ci teraanga waaye la ci nekk ci yiw waaye la ci nekk ci li nga xamante ni moo di wéral yaram nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne koor dee na ngeen ko def bu ngeen ko defee rek bu ngeen bëggee wér da ngeen wér suumu woor leen tasixu ngeen daal di wér seen i jàngoro yu biir seen i jàngoro yu yaram seen i jàngoro yu feeñ ak seen i jàngoro yu nëbb kon mbokk mi tegal sa baaraam foofu ñu ngi lay ñaanal jàmm di la ñaanal tawfiix di la ñaanal taysir di ko sàkku ci ñëpp di ñaan yàlla na yàlla defal ñu tawfiix ak taysir in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh فما لي غير لا يجابر كسرتي وقرأ يا باب الغيب